أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير هديه إلى يوم الدين. mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ginnaaw nuyoo bi ñu ngi leen di sant bu baax di jiital ci yooyu yëpp kilifa yi ñu fekkoon ak xarit yi ak soppe yi ñu ànd ak jotaay bi. cant boobu yi nag mu ngi jëm ci seen teewaay bu rafet ci jotaay bu sell bi, jotaay bu mag bi ngir jotaay la boo xam ne dara waral ko ñu fàttaliku yàlla ak di ko sant ci xéwal bi ko defal. xéwal mosu ko féete kaw te xéwal mosu ko féete kaw te xéwal bii ñu koy sante mooy sababu xéwal bu mën a doon. xéwal boobu nag mooy gën gi ñu lépp Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ci guddi gi la ko yàlla feeñale àdduna muy yërmande yi wala bu yàlla bi. kon mbokk yi, lu mat a fàttaliku la, lu mat a sant yàlla la. rafetlu nañ seen taxawaay yéen ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. jëf ji rëy na te ànd ak aspect waaye tax ngeen di def dara ëpp te loo ko defal du neex du leen. yàlla nañ ko yàgg jëkkal, yàlla nañ ko yàgg liggéeyal moom Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla na yàlla def ñu di ko gën a bëgg nawet bu nawet bu nekk, ndax bëgg ko dara ëpp ko jariñ ci jullit. mooy waral nga topp ko, mooy waral nga doyloo ko, mooy waral ak bëggam di sa bëgg. mbokk yi, ku ñuy wax Yuusuf ibnu Ismaayil an-Nabhaani di nitu yàlla bu mag, bind lu bari lool ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. yàlla na ko yàlla doon yërmande ak i ngërëm ci daraja Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñu doon liggéeyal. moom an-Nabhaani moomu ci woye fan ak toroxloo dafa wax ne dafa toog di xalaat ci ay bàkkaaram yu bari ak ay jëfam yu néew lool ba waral yàlla teg ko ay natt yu bari yu rëy ak ragalam ëpp yaakaaram. yàlla subhanahu wa taala xamal ko ne ko sa jàngoro jooju de jël na saafara bi ci ëpp njëriñ wéeru ci ngir ngi ñu sallallahu alayhi wa sallam amul te wéeru bi nag loolu lëg te suñu borom subhanahu wa taala moo ne wabtaghu ilayhi l-wasiila wut leen moyen bu leen yóbbu ci yàlla. maa leen fàttu leen ku leen jokkale ak seen borom subhanahu wa taala. te amul benn moyen bu gën a mag, bu gën a gaaw, bu gën a wóor Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mooy nga dimbali
moom la yàlla jël sopp ci lu bind moom an-Nabhani moom yi nag daan ne looloo tax mu wéeru ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko liggéeyee sunu sëriñ Cheikhuna Xadim radiyallahu taala anhu neen sunu borom subhanahu wa taala moo ko won Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maanaam moo ko joxal Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wommat ko teg ko ci loxoy Yàlla tabaraka wa taala moo tax mu ne dallani Allahu ala Muhammadin wa qaadani Muhammadun sunan Cheikhul Xadim kenn nag ngir ne dundam gépp ci liggéeyal ngeen di mu def la ko jeexal di ko tagg di julli ci moom di tasaare diine bi dara nit loo wutal Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci xol naxat yéen muxtaar sayyidina turbin naraay wa tahdina wala amul lenn lu am place ci xol ndax sopp Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko fees neel bokk yi gaa yi yàlla bi dañoo xamoon ne benn bunt rek la yàlla am ko Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mënoo wër ba gis ak pokkunal boo mën a jaare moo tax góor yàlla yépp moo yor ci moom di ko liggéeyee al Cheikh Mouhamadul Bikri al Kabir radiyallahu taala anhu nee na maa arsala rahmanu aw yursilu min rahmatin tas'adu aw tanzilu fi malakuti llahi aw mulkihi min kulli ma yaxtassu aw yashmalu illa waqaaha al-Mustafa abduhu nabiyuhu muxtaaruhu al-mursal waasiqatun fiha wa aslun laha ya'lamu hada kullu man yaqul mu ne suñu borom tabaraka wa taala yépp yërmande yoo xam ne sotti na ko jaamam moo xam ci asamaan wala ci suuf moo xam muy yërmande bu mu jagleel ak xeet jam wala yërmande ju daj mbooleem ni ndéef yi lu ci mën a doon rek Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko waral te ci moom la koy jaarale Muhammadul al-Bikri nag nee na képp ku am xel loolu ëmp la bokk yi képp ku yàlla nar a dimbale faaw mu joxañ la borom bu di Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam faaw mu xeetal la ci moom faaw mu tàmbal ko ci sa xol Anas radiyallahu taala anhu nee na sallallahu alayhi wa sallam wax na ne laa yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa naasi ajmain mu ne kenn ci yéen du gëm yàlla mukk fi yëg gën a lu ma ko waajuram fi yëg gën a lu ma ko njabootam fi yëg gën a lu ma ko boole nit ñi mooy li ñu waxoon léegi ci Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu wax ne sopp bi mu sopp Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam àgg na ci sopp la ne du ko ci xolu xalaas loolu nag mbokk yi mooy am julli xaqan loolu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax mbokk yi jaami yàlla yi ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ñu rawante kenn ku ne sa daraja mi ngi aju ci li la Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaral fi mu toll ci sa xol kon yàlla nañ koy gën a bëgg nooy bu nooy bu nekk mbokk yi as-salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam nag muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dina tax a sopp Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te amul kenn ci gaa yi yàlla yi ku àgg ci yàlla te fonkul woon as-salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu ñu tax a sopp Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam war nañ koy saxal wóor ñu jaay jóg seen message Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ëpp looy julli ci man maanaam ku ëpp looy def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yaay gën a yey ci man maanaam yaa may gën a jege te jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jege yàlla tabaraka wa taala mbokk yi
ginnaaw kàddu yu gàtt yooyu ñu wax ci ngeen leen def sallallahu alayhi wa sallam ñu ñëwati rek ak ngir dénk leen dénk suñu bopp dénk leen yéen tamit mbokk yi dafa am te gaa yu baax ya ku doon dénk mbokk jullitam ne ko ij'al al-hamma hamman waahidan hamma liqaa'i llaahi azza wa jalla hamma al-aaxirati hamma al-wuquufi bayna yadayhi yawma'idin tu'raduuna laa taxzan al-qaafiluun mu ne ko maa ngi lay dénk nga def sa yitte muy lenn te mooy ëllëg yawmal qiyaama boo dajeeg sa borom na nga war a taxawee ca kanamam ak mbooleem doomu sa def daal wax ak lu mu tuuti tuuti yàlla subhanahu wa taala ma wax ne bés boobu lu ma mas a bind dana fa teew dara du nëbbu nag lépp naa xam loo mën a yittewoo lu dul bañ a am gàcce ëllëg ca kanamu borom bi nga fi yitte jooju yitte ñàkk solo amul lenn lu la war a tiital wala mu lay jaaxal wala muy doon si jàppale lu dul loolu kon mbokk yi dundu àdduna bi bu ñu ko def suñu yitte ba ñuy fàttaloo àllaaxira àdduna amul solo ñu jóg ci da ko fàttali suñu bopp te dina ko fàttali yéen tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na law kaanat ad-dunya ta'dilu 'inda Allahi janaaha ba'uudah maa saqaa kaafiran minhaa sharbata maa'in mu ne solo si àdduna maanaam valeur fa sunu borom subhanahu wa taala bu ñu ko pincé woon ak laafu yoo kese ñu gis ne tolloo nañ kon yéefar yi du ñu ci am lu toll rek waxul ndox lépp lay dox ci léegi loolu di wane ñàkk solo àddina sallallahu alayhi wa sallam nee na ma dunya fi l-aaxira illa kama yada'u ahadukum asbu'ahu as-sababata fi yadihi falyanzur biman yarji' mu ne adduna boo ko doon méngale ak àllaaxira ñu ngi nee ne moo tegoon sa baaraam ci benn doomu pataas bu ñor daal di teg la cay taxee la muy ñëwee noonu la adduna ñàkkee solo boo ko méngale ak àllaaxira sallallahu alayhi wa sallam nee na man kaana niyyatuhu talaba al-aaxira ja'ala Allahu ghinahu fi qalbihi wa jama'a lahu shamlahu wa atathu ad-dunya wa hiya raghima wa man kaanat niyyatuhu talaba ad-dunya ja'ala Allahu al-faqra bayna 'aynayhi wa shattata 'alayhi amrahu wa laa ya'tiihi minhaa illaa maa kutiba lahu mu ne koo xam ne yéeneen jëpp mooy sàkku àllaaxira dara yitteelu ko lu dul ëllëg yàlla dina def am koomam ci xolam muy ko doylu lool dara du ko góon dara it adduna du ko tiital ba muy tëdd kër yi fu ne mu daw jëm fa ngir alal yi adduna yàlla da koy dalee leen lépp yombalal ko ko adduna dikkal ko surtout ci kanam njëgal ko boppam mu ne waaye ku def yéeneen jëpp muy sàkku adduna rek yàlla day def bëtëm yi du gis lu ak ñàkk mu di ko ragalloo muy daw waxtu wane ngir dajale ak bari di alal adduna xelam du dal mukk lu mu am gën a bëgg a am ba tax na du am ndox lay mukk te xamul ne du jot ci lu dul li ko yàlla dina ci wërsëg kon li wér te wóor nga war ci am yaqin mooy ne yàlla moo yor wërsëgu jaamam du jaawale bu ko jox keneen kenn mënu ko lekk sa wërsëg te doo dee te jotoo ci li la yàlla indil ci sa wërsëg lekk wa fi samaa'i rizqukum wa maa tu'aduun wa maa min daabbatin fil ardi illaa 'alaa Allaahi rizquhaa nit ki lu muy tiit di yàqal di daw bay daal ci loo xam ne yàlla kii ñu ci azal ne dina ko ko wax te yàlla lu wax la jóge lu mu wax rek def ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna rizqa la yatlubu al-'abda akthara mimma yatlubuhu ajaluhu mu ne jàmm
ni ko dee di wut see lu ko raw fopp la wërsëgam di daw yi wut si kon nim la leere ne faw nga dee na la leeree noonu ne sa wërsëg faw nga dugg ci balkane moom ku tedd bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat na ne law anna ibna aadama haraba min rizqihi kama yahrabu min al-mawt la adrakahu rizquhu kama adrakahu al-mawt mu ne doomu aadama bi ni muy daw a dee bu ko doon dawee wërsëgam di ko làq ko ngir bañ ko agsi ci moom faw mu dajeeg moom ni nga xamee ne faw dee di dal ko mbokk yi yàlla lu mu wax rek mu dëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tamit lu mu wax dëgg la yàlla moo ko war a tàggee wa maa yantiqu anil hawa du waxe ba kanam kon loolu bu ñu wax ci wërsëgu jàll ku ko gëm adduna ak alali adduna duñ la jaral wër duñ la jaral njumla duñ la jaral naxaate duñ la jaral wor duñ la jaral sàcc duñ la jaral takkat duñ la jaral fen duñ la jaral sa yàq sa deru morom la ngay amee ca yooyu yëpp nag da ngaa yàqal rek waaye boobu mu ñëw mu dikkal la ndax li nga war a am kenn mënu la ko xaj li nga mën ko am tamit kenn mënu la ko jox te yenn pexe mënu ko tax mu jot sa kon jërul ñaaw jërul yàq sa der jërul lay ñaaw te loo mën a def ci lay des kenn dootu ko fàtte nga dajeeg nag sa borom war koo layoo moom layoo koo te muy def lan tee dëkk ñaaw loolu nag ñu mën a bàyyi xel mbokk yi xàq dis na moom man ngay def say jëfoon nag nga ko ci bu la jël nga jàpp ne mën ngaa wéy ca loola waaye maa ngi lay xamal ne yàlla ku maanu la te dina àtte diggante jaamam ni lu mu yàgg mbokk yi yàlla day seetaan léeg-léeg ba nga jàpp ne dafa am soxla ci li ngay def wala ki ñuy lor dem ba saalit jàpp ne yàlla amut loolu yëngu li koy def subhanahu wa taala waaye maa ngi leen xamal ne dëgg la yàlla ku mën a seetaan la waaye bu saafara mbir mooy raw melaan mbokk yi kon gannaaw ba ñu dénkee suñu bopp te dénk leen yéen tamit jaamu yàlla ñoo ngi dénk suñu bopp te di leen dénk yéen tamit liggéey ak dëgër liggéey ak dëgër mbokk yi liggéey dina tax a sàmm sa bopp liggéey dina tax am dignité mbokk yi nit ki fii muy dund faw muy am ay yitte faw muy am ay soxla te bu leen mun a fajal boppam faw mu sàkk ko fajal te loolu ko def ci defee ko te mbokk yi yàlla rek moo bëgg ku koy ñaan waxtu wu nekk yàlla rek moo dul yokkat ci mayam moom rek ko mën a dëkkee def dafa bokk ci matériel nit boo ko dëkkee ñaan rek soof ko bu la dee mayet bu la mayet mu dal di doon nag ak ñàkk fayda ci verset yi te fi ñuy jëppee ba nag wax dëgg yàlla ñaan moom moo tax ànd ak sunna mënoo di ñaan ba di jaay sunna mbokk yi boo la wuute liggéey jënd te bëgg say mbir di dox nga bëgg di sabu bëgg lu waaye am nga am ko faw nga def lu nekk yàlla lu mel ne wut njum lañ sàcc naxaate te yooyu amul mujj rafet te suñu borom subhanahu wa taala danoo digal ñuy lekk lu lew lu tey te sell yaa ayyuhan naasu kulu mimmaa fil ardi halaalan tayyiban te bokk yi dara jëlut a lew li bàyyi koo ci li ngeen liggéeyal sa bopp te liggéey ba doon lu dagal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa akala ahadun ta'aaman qattu xayran min an yaakula min amali yadihi wa inna nabiyya Allahi Daawuda alayhi salaam kaana yaakulu min amali yadihi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na
kenn lépput ñam wu gën ñam bi bàyyi ko ca liggéey daal di ne yonent yàlla Daawuda alayhi salaam lam daan lekk lépp ak liggéeyam ak ko may Seydina Daawuda alayhi salaam man nañ ne ak dëgg la woon yàlla mayoon ko ci defar ci leen lu ko soob lam tey amee mu di ko dundee di ci dundal ak njabootam xadis boobu ñu wane ne ñu wane rek ne nit ki mënut a dundee lu gën a leew lu mu liggéeyal boppam sunu sang bi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di yërmande jàmm di ngeen di dundee ki tax ñu bind lépp danaan sàmm ñu ko xëy nit ki noonu yonent bi yëpp alayhi salaam nit ki noonu sahaabatu rasul radiyallahu anhum ñoom ñëpp kenn ku ne amoon na ci lu mu doon yëngu lan tey amee ci lu lew lu ñu ko dundee di ci dundal ak njabootam loolu day wane solo fàggu lu lew te fàggu lu lew mooy wut ak liggéey bu dagan la nga tey amee lu mu néew néew mais di ko dundee di ko dundal njaboot bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na utlubu rizqa fi xabaaya al-ard da ngeen sàkku leen wërsëg ci xéwal yi yàlla nëbb ci biir suuf loolu di wane ne sabab lu dafa baax ci jot ci sa wërsëg te sabab bi mooy yëngu ci dara maanaam dugub liggéey bu dagal la nga tey amee lu mu néew ne def ci dundal njaboot bi ci dundal sa bopp Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu taala anhu nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na talabul kasbi faridatun ala kulli muslimin mu ne liggéey bu dagal mooy sàkkoo looy dundale looy dunde farata la ci bépp jullit loolu wane na ne kuy ab jullit rek war nga wut ci looy yëngu lu dagal ngir sàkku ca lu lew looy dunde di ca dundal njaboot bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na tamit ne la an yaxuda ahadukum ahbulahu thumma yati al-jabala fa yati hazmatin min hatabin ala dhahrihi fa yabi'aha fa yakuffa Allahu wajhahu xayrun lahu min an yas'ala an-naasa a'tuuhu aw mana'uuhu mu ne ku mën a doon ci yéen jël ay buumam yéeg ci montagne taxal fa matt ba am caw say ak ko teg ko ci digg ginnaawam bii ñëw ci dëkk bi jaay ko moo gën ci moom fokk mu ñaan nit ñi buñ ko may ak buñ ko mayut ndax liggéey boobu nee na yàlla dina ko ci sàmmal dignité te wax nañu ne loxo bi may moo gën loxo bi ñaan xadis boobu day wane rek ne wóolu ñu xeet benn liggéey bu dagal di wane ne ak liggéey bu dagal lu mu nuru lu ñàkk solo la nga tey amee lu mu xeebu moo gën ci yow fokk tàllal sa loxo bii di ñaan nit ñi kon mbokk yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaax nañu xattaay ci liggéey ci xadis yu bëri yu mën nga indi ci ndax xattaay bi kon bëgg ñoo xeet benn liggéey fii ak ña nga koy mën a amee lu lew lu dunde di ci dundal njaboot bëgg ñoo jommale suñu bopp tamit liggéey ak daraja ju mën a doon daraja joo mën a am ndax dara dafa gën a lew li nga liggéeyal sa bopp mbokk yi kon lekk lu lew lekk lu lewut ku koy def say jàmm yàlla jëf ko nangu biir bu lu xaram nekk lu baax lu borom def jëf ko nangu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne walladi nafsu muhammadin bi yadihi inna al-abda la yaqdifu luqmata al-harama fi jawfihi ma yataqabbalu minhu amalu 40 yawman wa ayyuma abdin nabata lahmuhu min as-sidqi wa riba fan-naaru awlaa bihi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waat ci yàlla ne jaam bi bu dugalee ci biiram ñam wu xaram maanaam bu lekkee lu xaram jëful nangu jëfam ñett fukki fan mu teg ca ne jëmm ji nga xam ne dafa màgg ci lekk lu xaram ci sawara la gën a yey maanaam dugg àjjana Ibnu Abbas radiyallahu anhuma nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na laa yaqbalu llahu salaata mri'in min jawfihi xaraam
mu ne yàlla du nangu jullit ki nga xam ne lu xaram dafa nekk ci biiram. Ibnu Abbas radiyallahu anhuma wax na ba tey ne dañoo jàng aaya bi ci teewaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy yaa ayyuha nnaasu kulu mimma fi l-ardi halaalan tayyiban. Saad ibn Abi Waqaas jóg ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal ma yàlla def ma may ku muy nangu ay ñaanal, maanaam lu mu ñaan rek yàlla nangu ko. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sax saw ñam lay dagantal yow kon yàlla dina ko say ñaan, maanaam boo dee lekk lu dagan terew boo ñaanee yàlla nangu ko. loolu kon di wane ne kuy lekk lu xaraam yàlla du nangu ay ñaan. te mbokk yi li ñu yàlla wërsëgale nañ ko doyloo. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla dina nattu jaamam ci wërsëg bu néew bu mu ko defal, bu gërëmee yàlla ca loola te doyloo ko yàlla defal ko ca barke gën a yaatal wërsëgam. bu ca gërëmul yàlla nag daal di koy xeeb ñàkk koo doyloo yàlla xañ ko barke. kon lu nu mën a am lu mu néew néew nañ doylu ba sant yàlla bu baax, ndax mënoon nañu koo xañ ba noppi nag xirtal ñu bunt bu ne ñu mbëgg ko, bunt bu ne ñu fëgg ko te duñ fa amee dara. te lu ñu am lu mu néew néew tamit am na ku ñu tane, ku ne siiwa am li ñu raw li ñu am. bopp yi liggéey tamit mooy jëme kanam am réew du dox lu mukk te ñëppoo dëkkee nañ wuñoo sonn. ñu bari dañuy bëgg am te duñu sabab lu ci lu dul ay pexe, comme ni ko ñenn di waxee alal dee su ko liggéey koy lijjanti. man de jàpp naa ne boo nangu te liggéey bëgg koo am moom alal ci pexe ak lijjanti bis dee ñu ngay sàkk la lijjanti. kon mbokk yi ku amul ci lu mu ñëw ba mu xeet dara na doon lu dagan rek te ñuy dimbalante ci suñu biir. dimbalante gi nag mooy ku am looy jënd wala looy liggéeylu te am ci yéen ku am marchandise mooma wala ku man liggéey booba jënd ko ca moom wala nga liggéey loo yow mi ñuy jënd ci yow sam njaay du ci dugal wóor du ci naxaate. yow mi ñuy liggéey loo del wax loo man tey def li nga diggee. jàppalante ak dimbalante moo tax ñu taamu leen, kon bu leen wax mukk. mbokk yi ñu baamu ko rek ngir fàttali adduna amul solo. adduna amul solo. Hakim ba dafa waxoon ne addunya la tastaxiqu almunafasata ida nafasaka annaasu ala addunya fatruka lahum wa in naafasaka annaasu ala al-aaxirati fakun anta asdaqahum fa inna allaha yu'ti ad-dunya liman yuhibbu wa man laa yuhibbu wa laa yu'ti al-aaxirata illa liman yuhibbu. mu ne adduna lii mu njëkkante bu nit ñi di njëkkanteeg yow ci adduna bàyyee leen ko, bu ñu njëkkanteeg yow nag ci àllaaxira yow na nga leen raw. mu ne yàlla dina may adduna ku ko soxla ak ku ko soxla, waaye yàlla du may mukk àllaaxira ku dul ci ko soxla. mbokk yi adduna jëru xawante, jëru ëppilante, jëru dàq bay daal. ana borom alal yi fi nekkoon ak seen kër yu rëy, seen oto yu rafet, seen dongo ba ñu daal. ana buur yi fi nekkoon ak seen nguur yu jàppoon ne jeex mukk ak seen doole yu bari. ana borom daraja yi fi nekkoon di kawe kawewu, ñoom ñëpp ñu mujj tey ci biir suuf rek ñëpp di dox seen kaw te yu bari wuñ dara. loo fi mën a ëppalante nga jàpp ne du jeexal, bés dina ñëw nga wéet foo xam ne di nga rëcc loo ko doon amee muy sama nekk. kon adduna ku koy xëccoog yow bàyyi ko nga koo ràkkoon rek la. fa laa taxurrannakum al-hayaatu ad-dunya wa laa yaxurrannakum billaahi al-gharuur. wassalaamu aleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh.